Fass Mbao li waral wax ji lenn la rek ñoo ngi woo képp kuy autorité nga dëkk ci dëkk bi te xam ne fi ñu jëm vers l'essentiel la tudd muy borom dëkk bi dafa ñëw Yalmin bi ñuy waaj combat royal ñuy ñaan képp kuy autorité c'est une première dans l'histoire de Diamaguène un fils de Diamaguène di préparer combat royal kon ñoo ngi woo population bi yëpp képp ku nga xam ne personne ressource nga dignitaire nga Diamaguène ñoo ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci yaa xam sa doole yaa xam sa doole poos yaa xam sa xel yaa xam sa xalaat incha allahu rabbi borom dëkk bi dam ñëw indi ndam li incha allahu rabbi loolu daal la ñuy woo population Diamaguène yi di rafetluwaat waa Diamaguène te xam ne dañoo bëgg seen doom en route vers l'essentiel le futur roi des arènes incha allahu rabbi. jërëjëf ba tey li may wax rek kon ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la Noreyni déclaration bi war a def jëmale ko population wu Diamaguène dégg nañ ko waaye ñu jëm ci nga xam ne nag moom mooy Yalmin bi borom dëkk bi nga xam ne aéroport Diass ba Diamaguène embouteillage bi loolu suñu borom moo ko defal surtout ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. waaw di wax ne jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di nuyu àdduna di nuyu sumay mbokk di nuyu Diamaguène bloc 16 bi di nuyu suma yaay di nuyu suma famille di nuyu Diamaguène bi nag bloc 16 bi li ko talee Poste Thiaroye ba Fass Mbao Sam-Sam yee di sant waa Lamsar Poste Thiaroye ñëpp maa leen di bëggee waa Tëngéej sama 16 sama ville maa leen di bëggee bu baax waaw di wax ne gis naa lépp di nuyu suma xarit Babacar Xuma beneen bi may wax di laa foole séeréer bi nu wanaa lay aw séeréer mi gid mam simnam kaxatuna kina lay jongwaar bo ñoojor bo fayako fop mi simna den lande nga gram bi nun ndokor nun nda nun lande nga combat fan ke combat nun ref refe combat séeréer ref nun njun ci wana nun lande nga nun sumna no yi gid ma jongwaar fop waaw di nuyu ñëpp di nuyu journaliste yi yéen ñi nga xam ne ne bàyyi seen lépp ah boobu léegi ñu ànd liggéey bi kon bu dul dara ñu taxaw nii waxtaan bu dee temps bu ndaw ñu def ko waaw. te mbooloo mi la topp depuis aéroport ba Diamaguène say am di jàmm say xarit say nit ñëpp na moon la. waaw di leen sant rek ñooñu waaw di leen wax ne loolu dafa yàgg loolu dibi mbapat la yee bañ ma xamee ak moom nag mën naa la ne 2010 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom si arène bi. kon yàgg na trop waaw di wax ne du man yàlla la yàlla waaw loolu yàlla moo ko def si doomu aadama dañ ma jox lu bari rek ma delloo leen luñ moom muy wormaal waaw ku ci nekk lu moom cër bi nga jox ko waaw yëg-yëg bi amul leneen waaw loolu la rek. d'accord ñu gis Siteu bi mu demee di liggéey maa ngi liggéey jar tabax mais dina gis Siteu indaale maas boo xam ne lan moo waral loolu mbër bi ngay am moo toll noonu wala combat royal bi wala da nga préparé pour leneen. waaw xam nga xale laa rek damay liggéey rek xam nga yéen a gis maas mais man dama demul liggéey ba pare làqatu di liggéey lu métti waaw man ku ma gis xam ne dama doon liggéey waaw li mag si di wax naan na maa ngi liggéey jarul wax baal ba nit ñi gis la te baal leen ba mu sumbeeku ngeen xam ne li may uti dama ko bëgg. waaw nga nekk Amérique am loo waxoon Modou Lo ne ko li nga yor dama koy jël boo ci tegee sa loxo damay dagg jaasi laa indaale. non yaa ngi ci. du Modou Lo kese de. li ma moom laa la wax ku ci teg loxo ma dagg sa loxo. lan nga moom. gis-gis la dégg-dégg la gis-gis la dégg-dégg la. Adama Gueye doo ma déglu ay ma wax man maay wax. voilà li ma moom laa wax dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo. yéen da ngeen jël wax ji laax Modou Lo rek ak ñu dul Modou Lo ñiy bañ. mu mel ni Siteu dafa am lu mu indaale parce que Siteu dafa nekk Amérique déclaré ne maa ngi ñëw te bu ma ñëwee li ma waxoon laay waxal loolu la déclaré. dama la ne lamb man maa moom lamb bu doon société maa ko moom da nga di déglu lamb maa moom lamb lu mu laaj maa koy def man maay dundal lamb dégg nga lamb aar la waaw te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yeewu te eggaguñu novembre des na ay ñeenti weer ngeen di wax mel ni suba la eggaguñu de dañuy soog a tàmbali. ndax xalaat dañ Siteu delluwaat Amérique. delluwuma su ma jógee fii nii maa ngi si tarkindaay ñu wax ma fu ñu ma bëgg a dugal ma dugg foofu man volant bi rek laay déglu. lépp code la code gu mujj gi. waaw. waaw may leen ma waaye baa leen sa waay jël waaw. comme ni ko Père Max waxee souvent gars yi dañuy diaboliser yenn mbër yi
daanaka waa Saba warul am ci ay fekk loolu lance benn ab waa parcelle ak waa Diamaguène ñu ñëw seetaan seetaan mu doon ñoom ñaar ñu jàkkaarloo xam ne ci biir kàddu ci jàmm salaam lan lay doon. waaw xam nga làmb dañ leen doon jiiñ tuuma rek mais fii la war a setee parce que Modou champion la Siteu champion la te Modou li mu def nii di bëreeg man lii mooy yéene kon man waruma wane lu dul yar ak teggin te man moom laay séntu te ci laay dox ci laay dëgg sama tànk te ku may àndal ci loolu laa lay woo ku ma bëgg si jàmm mais dama la ne làmb man damay làmb lu làmb di laaj loolu laay def dégg nga man noonu laa mel man su ma ñëwee rek nga xam ne làmb ñëw na yaa ngi dégg mais maanaam ñiy wër nag di wax maanaam di wax rek di yàq rek ñu nekk ñooy yàqkat ñun ay defarkat lañ ñun bu dul làmb nit duñu dégg bu dul làmb nit duñu gis ñun ay mbër lañ te bu ñuy bëre ji képp ku ñuy sent ku ñuy topp bu dee supporter dañ la ne solol lu rafet sangul ba set sol lu rafet ñëw toog kuy mbër dañ la ne lépp lu mu laaj ñëwal bu dee abu ñaase fi ma ko war a joxoñ mu dem defal ma ko dama ko koy wax mu dem def ko bu dee Siteu ba digg géew ba dama koy lijjanti mais alors que gis nga ñuy wax lamb mënul yem ci benn loxo lamb fukki loxo ak ñaar téegu mooy promoteur bi bu ñëwee kii ñëw kële ñëw mu daal di neex mais képp ku yaakaar ne lang gi sa lang la yaa ngi nax sa bopp fii laa yem nag le 7 di jox rendez-vous. 16 bi dañu gis Ama Baldé Boy Niang teg 16 Guédiawaye. waaw Modou Lô teg 16 Pikine. waaw nga jël 16 teg Parcelles. waaw amaguñ nga fa 3 victoires. waaw cette fois-ci confirmation wala Modou day ñëw jël sa ramal. dama la ne roi des arènes laa la wax mbaxane bi man bëri may wax nii di may tëggaleel mbëri man duma ci kenn mas ngaa dégg Siteu ku judd rek ñu ne la Siteu turandoo rek nga ci dégg mas nga ko dégg waaw maa ngi nii nag waaw te bu ñuy bëri ji képp ku ñuy sent ku ñuy topp bu dee supporter dañ la ne solol lu rafet sangul ba set sol lu rafet ñëw toog kuy mbër dañ la ne lépp lu mu laaj ñëwal bu dee abu ñaase fi ma ko war a joxoñ mu dem defal ma ko dama ko koy wax mu dem def ko bu dee Siteu ba digg géew ba dama koy lijjanti mais alors que gis nga ñuy wax lamb mënul yem ci benn loxo lamb fukki loxo ak ñaar téegu mooy promoteur bi bu ñëwee kii ñëw kële ñëw mu daal di neex mais képp ku yaakaar ne lang gi sa lang la yaa ngi nax sa bopp fii laa yem nag le 7 di jox rendez-vous. 16 bi dañu gis Ama Baldé Boy Niang teg 16 Guédiawaye. waaw Modou Lô teg 16 Pikine. waaw nga jël 16 teg Parcelles. waaw amaguñ nga fa 3 victoires. waaw cette fois-ci confirmation wala Modou day ñëw jël sa ramal. dama la ne roi des arènes laa la wax mbaxane bi man bëri may wax nii di may tëggaleel mbëri man duma ci kenn mas ngaa dégg Siteu ku judd rek ñu ne la Siteu turandoo rek nga ci dégg mas nga ko dégg waaw maa ngi nii nag waaw empereur bi empereur lan ngay wax. lu sama yoon lan mooy sama yoon si li